وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu ci jataay bi nu baaxoo ànd ak yéen ngir waajal bis bu am solo bisub fàttaliku bisub ñaan waaye itam bisub jàng ak nafar ci jikko ak yiw di ko jële ci kenn ci njabootuk sëriñ bi ni ñu ko baaxoo ànd ak yéen muy bisub sëriñ Abdul Ahad bi nga xam ne saa yu ñu demee ba agsi ci weer wi ngir waajal ko dundal ko ci xam-xam dundal ko ci ay jikko yoo xam ne day defar ruux ak xol nu koy fàttalikoo ci moom ngir berndeele ko bokki jullit yi noonu nu ko baaxoo ànd ak yéen ci ndigalul sëriñ Sidi Mbakke moom sëriñ Abdul Ahad mu di nu yebal ci kilifa yi nga xam ne amoon nañu jokkoo akuk jonjoo ak sëriñ Abdul Ahad seeni wayjur it amoon ko ak sëriñ Abdul Ahad di ay bokk di waroomi xam-xam noonu mënu baaxoo yebale ci kilifa yooyu lañu yebalaat fii ci kër goo xam ne kër sëriñ Abdul Ahad ak kër gi genn la muy kër Cheikh Mouhamadul Mourtada Xaadimul Rasul nu fas yéene nag ànd ak yéen tey jataay bi ak kilifa gu baax gu tedd ku bëgg xam-xam te di ko dundal di ko dund muy sëriñ Mamor Mbakke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada di kuy liggéeyal sëriñ bi ci buntub xam-xam xam ngeen ko ci taxawaay yi ci biir réew mi ak bitim réew ci yeete ak yare ak jàngale noonu yi nga xam ne noonu la ko way juróom wa daan defee mu wutu ko ca loolu yàlla na ko yàlla aar te sàmm ko te àggaleel ko yéeneem kàngam yu bari tabaarakallaahu di génne ci daara ji ci njàng mu set te rafet tabaarakallah kon tey noo ngi ñëw fii ci kër sëriñ Mouhamadul Mourtada waaye nag ci xalifaam bii di sëriñ Mamor Mbakke xafidahullahu wa raha fas yéenee taatan ay kàddu yu bàyyi ko ci moom ci ndigalul sëriñ Sidi sëriñ bi noo ngi lay jotali nuyoob sa xarit sëriñ Sidi Mbakke moom sëriñ Abdul Ahad mu yebal nu fii nu ànd ak lajnata saxaafiya bi nga xam ne moom lay liggéeyloo ci wàll gi ci njàngalem sëriñ Abdul Ahad ci xam-xamam liggéeyam ak i jikkoom ak i jaar-jaaram laj na boobu nag mu joxoon ko sëriñ Abdul Ahad Jaxate mu jiitu ko mu ànd ko ak bokk yi sëriñ Sidi tànn ñi nga xam ne ñoo cay liggéey di ay bokk di ay doomi soxna di waroomi xam-xam nu ànd ci ak sëriñ Abdul Ahad Bousso maam Asta mi nga xam ne moom la ñu àndal fii tey moom Baye sëriñ Bousso moom sëriñ Mbakke Kanni ànd itam ak sëriñ Abdul Ahad Bousso Muxtaar ak sëriñ Abdul Ahad Bousso Muttalib sëriñ Abdul Ahad Lo sëriñ Abdul Ahad Ñang ak bokk yi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi ñu ne ci yeneen liggéey nu fekk fii itam ay bokk sëriñ Murtala Lo ak sëriñ Abdourahman Lo di sëti sëriñ Daam Abdourahman Lo di mbokkum sëriñ bi ñoom itam nu fekk leen fi ànd ak ñoom jataay bi noo ngi jéglu nag ci xataayu waxtu wi ndax xam na no amoo jot yaa ngi ci liggéey waaye itam nag ci sa mbaax sa modeste tabaarakallah nga nangul nu loolu noo ngi lay nuyu di la ziyaara bëggoon rek kàddu yi fàttaliku ci sëriñ Abdul Ahad diggam ak sa wayjur wa sëriñ Mouhamadul Mourtada waaye itam nag sa digg ak moom ak itam taxawaayam ci xam-xam taxawaayam ci yar nit ñi ak yeeleen ak aar dëkk bi ci lu dëppoowut ak ni sëriñ bi bëgg dëkk bi mel na ñi fiy dund fii ci kaaraange waaye itam ñuy dund fii ci sunna ak xam-xam loola itam mu liggéey ci liggéey bu am solo nu sàkku ay kàddu yu fàttaliku ci moom ginnaaw boo loo nu mën a fàttali rek ci ay sa jataay ak moom wala lu mu seq ak sëñ Murtala. waa kay jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bu ñu leen nuyoo wala ñu fay leen dalal leen ñu ngi ñaan ngeen jotti lu ñu sëriñ Sidi sunu ziyaara ak sunu ndokkeel ak sunu ñaan di ko ñaanal yàlla may ku wér dolli fanam mu wax ko it mu baal ñu àq nag ndax léeg-léeg ñu gëj fa lool waaye gëj gi du amul dara lu mu soppi ndax ni nga ko waxee sunu kilifa la wante sunu xarit la
waaye géej gi tamit li ko def rek mooy liggéey bi nga xam ne noo ko ci war a taxawal kon ñu ngi koy ziyaara bu baax di am mbégte tamit ci seen yéen ñi nga xam ne yéen taxawul loolu di jéem a xool lépp loo xam ne dina tax ñu mën koo jariñu surtout ndaw yi ëllëg ak mag ñi sax dafa mel ne kon li ngeen di waxee noonu maanaam lu ñuy seede la ñu di ko wax témoignage mais defe naa man nag seede dafa xaw a nekk lu diis ci loo xam ne ka nga koy def xamoo ci maanaam la nga xam ci dundam ak jaxasoo ga nga xam ne moom nga ca mën a wax lu xam ne wóor na léeg-léeg dafay jafe moom mooy li ngeen junj léegi rek waaye jàngat nag muy analyse moom lañ ciy def ñun suñ côté loolu moom ku ne sañ nga jàngat jàngat bi itam weesuwul maanaam wet gu ne la nga ca gis yow nga xam ne yaa ko xoolal sa bopp gis ko jëlooy woo ko fenn da nga koo xalaate noonu kon nag loolu it day nekkati beneen mbir ndax mën na jub waaye dëgg lay doon moom waaw du ci am dara luñ ci yokk wala ñu wàññi ko ci li ci gën a am solo mooy pour ñun Sëñ Abdou Lahad symbole la pour humanisme maanaam dafa maanaam nit ak nite daf ci nekk symbole muy lu am solo beneen bi tamit muy wàllu héros la maanaam loo xam ne fi mu bokk muy am réewum ak sëñ Touba bi ak fépp ab lu samp la fa loo xam ne ñëpp a ca jariñu loolu ñaar yooyu moom xam nañ ko ci beneen bi ci des it am na leneen li nga xam ne seetlu nañ ko ci tamit mooy dafa yàlla daf ko may xikma wante ak faslul xitaab maanaam xikma mooy sagesse maanaam koo xam ne dafa xereñ ci biir lépp lu génne ci moom dañ caa mën a jariñu wante mu am élégance yëpp génne ko ci nga xam ne bu génnee day def direct ci nit ki ci biir xelam ak ci biir xolam loolu yi jafe lool lu yàlla di may ay nit la mën nga am xereñ di mën a génne luñ jariñoo waaye nga génneel ko sa bopp mën ko jariñ nit ki dëgg-dëgg mu piqué xolam ak xelam te du jar commentaire daanaka ay waxam ku dégg rek fa saa si da nga koy jariñoo du jar ñu naan la leen la ci jublu ak daal la ci jublu ak du ko daxañ parce que da koy wax loolu ci ay qualité am la li ci desit mooy honnêteté ndax damay wax keroog ci te kooku mi ngi ko jëlee ci sëñ Touba damay wax fenn kii buñ doon ubbi ma ne leen sëñ Touba ku am solo la ci waxin woowu boo ko waxee day xaw a tuuti mais noonu lañ mën a waxee en tant que nit ndax dafa am ñaari honnêteté yoo xam ne sëñ Touba laa ko gisee honnêteté intellectuelle ak honnêteté spirituelle maanaam gëm-gëm nga honnête ci xam-xam nga honnête ci fekk may yër Masaalikul Jinaan titre bi rek fi jamais ma farraxoo daymaani ma xool Masaalikul Jinaan li ci ne ak ni mu ko tënkee mu wóor ma ne téere yam ci cité yëpp nga xam ne nee na ca la ko jëlee boo ko ci bëggoon a jëlee yow da nga sonn te da nga def ay at mu lijjanti ba jël ko ci ba noppi am honnêteté ne ci ñoom laa ko jëlee am na ci gars yoo xam ne xam naa leen buñ da ngay jël da ngay am say wax sax wala nga def dara ñu koppi ko buñ génnee dutuñu wax say wax sax te seen kon nag ku toll ne moom nga xam ne téere Masaalik boobu bu ber woon moom kese ne moo ko def bañ caa tudd kenn dëgg la parce que jàng li ñuy wax intellectuel mooy da ngay jàng mais la nga jàng nga génne ca looy jàngale loolu lañ koy tuddee mais du jàng rek man nga jàng te doo nekk intellectuel sëñ bi nag jàng na seen téere yi bu noppi jëlee ca lu mën a jàngale parce que def na ca loo xam ne sax ñoom mënoo ko caa xam ci ñoom kon bu ko neexoon daal di beru téeram rek wax ko kenn du fa nekk naa lii fa la ko jëlee parce que téere yi noonu lay demee dañuy échangeante mënoon na ko def ba noppi du wax loolu waaye def ne maa ngi ko jëlee ci ñoom waaye la ca ne nekkul ci yooyu
na nga ca mën a dégg itam doo ko ca déggee. beneen bi tamit li gën a jafe mooy affaire gëm-gëm kooku itam honnêteté xam nga bu dee masaayix yi Seydina Jilaani Wasadali ma Tijaani foofu lu wér dina yor loolu honnêteté la parce que yàlla may na ko yëfi boppam mais xam na ne yàlla lim may ak kum may mënoo tëb tëb rek am boo dee bay sax da ngay ruuj ji nangam kon fu mu jëlee dara bu demee ba ne ñooñu wéeru na ci ñoom sax bu ko waxul woon loolu itam dafay jàngale képp ko loolu nag sëñ Abdoulaye dafa jëloon façon boobu maanaam daraam léppam lu muy def daf koy teg ci fa mu ko war a teg damay wax ne sax moom boo ko dee xool ay waxam yooyu style alxuraan lay jël uslubu alxuraan lay waxee maanaam bu waxee ay waxi wolofam ba dugal ci alxuraan da ngay defe ne ci biir alxuraan la loolu ñi jàng langue ak xam nañu mantiq bayaan xam nañu ni loolu façon niñ koy qualifié foofu loolu muy beneen mbir nga xam ne bu dee wax ci alxuraan lay wax daal maanaam ni alxuraan di waxe uslubam moom lay waxee moom ci wolof lu mu egg ci alxuraan rek day sës day mel ne loo xam dañ ko càkkule du jar mu di ko expliquer yàlla nee na déedéet day wax ba egg ci rek def direct maa ngi fàttaliku ci jamono boo xam ne dafa bari woon ay coow ci xam nga rek gars yi dañuy defe ne jël sëñ Tuubaa dóor ko ci Cheikh Seydi Hadji Malick wala nga jël ko ci nangam loolu dañuy defe ne day neex sëñ Tuubaa fekk da koy metti te ña koy defit boo leen xoolee duñ am histoire sax ci démb waxuma laa nag ci tey waxuma laa ci diine kon dañu bëgg a carrier seen yëf bëgg ko jaar foofu mooy li alxuraan te wax rek inna llaziina yakfuruuna billaahi wa rasuulihi wa yaquuluuna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriiduuna an yattakhiduu bayna dhaalika sabiilaa ulaa'ika humul kaafiruun boo gisee benn mbir nga bëgg caa indi sa yëf te bëgg nga ko caa da ngay fexe ba tàggale yëf ya tàggale leen bu ko defee jël sa yëf dugal génn ko ca te fekk yow mbir mu mel na la kon yow yaa am problème mooy naafiq gis naa ne benn bis la woon def naa ci am na wax yu bari woon ma dégg mu ne waxat nazala aleykum fil kitab an ida sami'tum ayatillahi yukfaru biha wa yustahzau biha fala taq'udu ma'ahum hatta yaxuudu fi hadithin ghayri innakum idan misluhum mu affaire ba fa la yëf yi yem dafay wax ne yàlla nee na bu fekkee da ngeen a toog ci ay nit ñu bëgg a dugg ci wax joo xam ne wax ja jaxase la maanaam noonu loolu moo amoon nee na yéen jóg leen dem bu leen fa fekk bu leen fa toog ndax su ngeen fa toogee yéen ak ñoom moo tax foo déggate kuy wax luy jaxase demal mais boo fa toog di ree naa ko yow de sëñ bi da ngaa am xorom ci biir yëf nga bokk te loolu am na te am kuy wax di wax ci sa mbokk wax ci kii wax a wax nga bu nga ne pat boo ci bokkutit yaa ngi koy déglu ak yaa ngi koy bokk li wala yaa ngi koy encouragé ci wax ci loolu def ko li ci desit mooy gis naa ne am na ñeenti mbir ay effort am bari na seen diggante nag ñoom doomu sëñ Tuubaa yi moom du ma ci dugg parce que xaw ma man li ma moo tax ma ne du ma mën a témoigner parce que témoignage da ngay lépp lu ne ca biir ak kum seqal ak nu mu demee da nga ko war a xam moo tax témoignage da mais nag jàngat sañ nga ko ci si ci man nag sa mën naa ci jàngat parce que maa ngi fàttaliku keroog ba muy def discours ak Senghor wallahi maa ngi ci campus ci lal yi ci kaw ci sama lal ci kaw la nekkoon ci fa ma doon jànge ma génne sama rajo yi boobu pour nga am ci doo ko dégg boobu la njëkk a taseeg Senghor ci wax ju metti ja defe naa boobu soriwul 69 kooku fa saa si moom dafa daal di wane ne moom ay responsable la moo tax damay wax toujours ne kilifa gu mën di doon responsabilité la mais du pouvoir surtout kilifa ak diine même bu dee kilifa ak àdduna sax bu bëggee réussir na ko def responsabilité bañ ko def pouvoir parce que pouvoir mooy ki ñu yanu
ki la responsabilité mooy ki yanu bu fekkee yow da ngaa yanu waxtu wu ne rek sam nooflaay mooy nga yennee ko kon yow fi yenn nooflaay rek fa nga jëm mais bu ñu la yanoo nag coono rek lay mujj ndax bu ñu la yennee ko wala ñu daaneel la sax da ngay am problème kon ci coono ngay mujj par rapport ak ki yanu ma gisoon temps boobu mu wax ju boobu xaw ma sax boobu xale ndaw laa mu wax dëgër Senghor metti nag jamono boobu ñi ko xamul nan mais kii boobu indépendance bi soreegul mu ñëw Senghor ak mu daal di fasaa jaxase yëpp parce que xalaatul moom ku ko pouvoir maanaam nguur la yoonum nekkul ci nguur am na responsabilité bu mu am rek il faut mu exprimer ko mu gis ne aussi am na ay mbir yoo xam ne gis naa ne lu jafe la bu njëkk bi ci la mas a njëkk gis kilifa diine gu def déclaration patrimoine maanaam testament bokkul ak wasiya testament da nga koy def si biir kër sa yëf bàyyee mais déclaration patrimoine moo ko njëkk moom laa ko njëkk maa nga kori gi mujj a def maa nga ci ginnaaw ci jullikaay bi kenn mu nettaliwum mu wax ne wax li fa des ci liñ ko jox waxit ne sama aareen baatu aareen keroog laa ko mës a dégg xam naa wolof laa boobu ba tey déggaatuma ko wax aareen mooy gerte defe na mu ne sama aareen bi ma ko jaayee nangam la ñaari point yooyu la fa wax kooku xam déclaration patrimoine ci koor gi la dem tegu ci ay fan mu dem mosuma ko gis ci nitu diine bon bi ci des bi mu teree yi ñuy def Touba tux ak ay nangam yooyu yi nga xam ne yëpp waruñu koo def benn dëkk laa xam ci fii ci Touba dëkk boo xam ne ay millions nit a nga fa doo dox ba taseeg nit mu tux cigarette yore ko waxuma laa baar waxuma laa muy tëgg te pourtant ba mu ko waxee day amoon na jafe-jafe lool romandaatkat yi tuxkat yi wala ñi nga xam ne sax dañuy wane ne xam nañ ci diine dara mais léegi boo demee ci àddina bi kenn ñemewu ko def ci aéroport wala ci place publique yi te tubaab yi rek ko tere xam nga ko kon vision boobu mu am tere ko jël ci responsabilité am effort boobu dafa nekk loo xam ne lu mat a bàyyi xel ñaareel ba tamit du ma dégg ñu di ko kokkali comme ni ñuy kokkalee sëriñ si maanaam loo bëgg a def defee ko ci loo bëgg a wax waxee ko ci waaye moom dégguma sax nit ñi di ko tudd lu bare waaw di ko kokkali di ko voilà sëñ Tuubaa sax ñaa ngi koy wuti xaalis ñaa ngi koy defee nangam looy def dugg ko ca mais moom dégguma ko ci loolu te ñëpp la ñuy këll-këlee kon bi mu ko teree àddina bi dem nañ ba léegi ñëpp tere ko te ay ñi ko tere sax xamuñu te doo dégg sax ko wax def ci ay jàngat ci loolu nga xam ne dafa waroon nekk lu àddina bépp yëg nga xam ne moo ko njëkk a tere fii ba léegi si ñu gis ab dëkk bu toll nii te doo fi gis loolu amul ci àddina wala bu xaw ma ko ku dul dëkk bu ñu dul tox cigarette man ay 2 millions ëpp ko di deuxième ville wala gisoo fa baar xaw ma ko kon effort yooyu moo ko def mu continuer beneen bi aussi li ci desit mooy moom soufisme dafa deful théorie bi pratique ba la def parce que théorie ci soufisme mooy nga def loo xam ne ku la gis ni sëriñ la muuroo sa kaala waxuma nag ki koy def muuroo sa kaala gu weex sol sa mbubb mu weex mu gàtt nga xam ne ku la gis naan kii nitu yàlla la moom dafa ba def pratique bi moom xam nga dana sol loo xam ne lu modeste la mooy affaire boobu ñu bàyyi laatam yooyu man moom rek moo ko kar yi xam nga moom rafetul te ku ko gis xam ne kii nitu yàlla la ak tàggam moom mu teg ci kaw kaala boobu muy xaw ma waaw muuruwul doo ko gis mu
nga xam ne boo gis da nga xam nitu yàlla la mais wanewu ko style façon boppam la ko jëlee li tax loolu maa ngi gis dama am sama ay xale yi dama cee gis koo xam ne dafa am benn bis ma gis ko dafa yore oto yi di dem Dakar ak ñëw mu bëgg alkaati yi bañ koo arrêté ma nga muuru kalmu gu weex sol mbubu weexam jël course gi teg ci gàll ci direction bi di dawal pour que bu police yi jotee kon li may wax ne maanaam waxuma ko pour di tooñ keneen mais dama ko gis nga xam ne kooku léegi dafa mel ne dafa théorie mais pratique gu parce que pratique bi biir la yëfi biir la beneen bi yeneen yi tamit mooy université bi mu def parce que maa ngi loolu bi muy def déclaration kii patrimoine am loolu la bëggoon na wax lim fi baax ak liñ ko ci liñ fi jot te jotugu ta dugg ci biir loolu laa foog nañ ko corriger nag parce que wóoruma kooku ba mu koy muy xalaat université def ci lu bare moom la sëñ Mountakha di yaatal mais li gën a doy waar mooy université ku ko wax dafa mel ne ñaari loxo mooy université benn bi mooy fi ñuy jànge bi ci des mooy bibliothèque mais bibliothèque pour bibliothèque ñun ñu sax am nañ bibliothèque mais loolu daanaka place dañ ciy jël ay muxarraraat rek mais nekkul mais bibliothèque boo xam ne bu dëkk bu wóor la man ci biir laa ko gisee gis naa bibliothèque yu bare norme yëpp da cee am gis naa fa ay livre daan naa fa dem bu yàgg ba may ndaw di toog di fa xëy di yenn wala ma di fa yàgg ak ndaw am na koo xam ne moom bañ na ko sax ba dafa jëloon koo xam ne spécialiste ci loolu Aliou Ndaw nga xam ne état bi moo ko détaché ñoo ngi ndokkeel Moustapha Diatara parce que jàmbaar la parce que bibliothèque it da nga war a xam nga xam ne boo fa demee téere yi nga fay gis boo demoon ci àddina bi waxuma sax nga gis ko mais seeraay ba ñu ngi ciy ñaanal Modou Mamoun Niang parce que moo jiite woon équipe boobu nga xam ne téere boobu demee da nga fa gis yoo xam ne doo xam sax fan dañ ko jëlee ci àdduna bi muy te it organiser ko nag parce que gis ngeen bâtiment bi ni mu rëyee mais organisation ba ca biir moo ko gën a rëy parce que bibliothèque ci temps boobu nga xalaat façon bibliothèque parce que bibliothèque mooy du caagee ne nga am say téere rangale ko rek wala nga jël sa ay téere yoo xam ne comme ñun suñu université Ahmadou Bamba am nañ bibliothèque mais dañuy seet li ñu soxla ñu dem lijjanti ko mais bibliothèque boo xam ne adduna bépp mën nañ ci def seen ay recherche parce que université ak recherche ñooy ànd mu xalaat loolu kon kooku li dafa nekk koo xam ne yëpp dafa daje maanaam yi nga xam ne qualification yi nga xam ne moom la ñuy wax qualifié Sëñ Touba daf ci jël yi nga xam ne moo gën a jafe maanaam et puis modeste nag woyof boo ko gisee ci suuf lay toog te niru ku dëgër man li may ñàkk solo parce que li ma ciy wax nga xam ne sama côté la man bëgguma ko waxuma ko nag parce que bëgg génn feeñ déedéet wax naa ne ba may nekkee foofu di jàngale ci la yónnee ci sëñ Mourtala xam naa sëñ Mourtala xaw ma nekku dafa bëgg mu ñëw sëñ bi nekku nekkuma ci réew mi damay jàng mu nekku na ñëw parce que damaa bëgg mu dem ajali Mamour Anta Sali booba maa ngi def naa sama dernière année wala bëgguma woon ci affaire aj dara xam naa sëñ Mourtala it loolu moo tax mu woo ma ñëw sëñ Blane naa dem ci loolu xam nga Mamour Anta Sali xëy na ajut kon man xëy na loolu xam nañ ko ñoom xam nañ fekk bi mais yooyu amul importance sax parce que loolu waxi fuqaa yi rek la c'est pas mën naa bañ a am sax parce que fuqaa yi tam loolu leen neex la ñuy wax rek ku ajul kay tam nekkatu fi kay boo ne ku aja koy aj yooyu waxi caaxaan la rek pour man waaye loolu nag sëñ Ndaam ñooñu nañ ko gëstu bu baax ma dem pour man ndigal la ci laa gëj a aja Màkka it nag booba aw ma sax ñaar fukki at loolu waaw mooy suma turandoo léegi ma dem ñëw delluwaat xam ne yàlla def na sax booba docteur Ahmed Miski mooy directeur institut supérieur boobu
mu bàyyil ma ay yëpp nag yombalal ma lu ne ba daanaka bi mu ñëwee te la may dem lépp sama ñaankat weesuwul jàll ci ay kii rek xaw ma sax lu may ñaan lu ak yeneen yoo xam ne mu jërul wax ma delsi dellu am na ci beneen boo xam ne aussi kooku moom du lu may wax parce que dafa xaw a am ay kii tuuti benn mbir boo xam ne ay njabootam xëy na wala ñàkkul ñoo xam ne xëy na soxla woon nañ ko mu wax ne du ko joxe ndax ëllëg la ci seet loolu moom moo xam man laajuma ko te ndaw laa mu def ko ci man te su ma ko waxoon fii dara du ko jar beneen bi loolu si li ma ci xamal na li ci des maa dem ay kaamil benn bi Abdoulaye mi mu ko tuddi la sëñ Moutala ne ma ñetti njabootam la ñetti doomam la mu ne ma yóbbul ko sëñ Abdoulaye joxal ma ko kaamil yi ay njabootam ma ko bind kenn ki tur maa ko tuddee ko ci des ñaari ñi ci des xaw ma bàyyi sa am nañ daal ñaari xal fàtte naa ñaari dafa naa bàyyi sa dex ak keneen la ma dem fekk ko Touba Belel ba ma ñëwee ma ne ko sëñ bi de moomu yónni ci ñi ay njabootam dañu kii Abdoulaye la xam na ko sax boobu parce que Abdoulaye daan dem kii ci moom mu jël téere yi jàng boobu bu ci nekk mu ubbi xool teg xool jël Abdoulaye xool ubbi ko ne ko Abdoulaye yaa bind li mu ne ko waaw mu Abdoulaye dafa xaw a mel ne moom ci mu dëgëral waaw bi ñu demee te li ma daan sama habitude mooy daw ma nangoo toog ci jotaayu doomi sëñ Touba ba ci sëñ Moutala sax ñoom ñi fi ko fekk xam nañ ne dafa may soxla rek wala ma dem fa léeg-léeg sax mu mere ma ci wala ñu ne ko moom danga te fekk xam na la ci biir parce que jotaay pour man boo fa demee lu mu tuuti fees na fees goo xam ne lu mu tuuti dana la fa taqe waaye taxaay boobu nag boo yàggee booy dem ñu rocc ko moo tax daaw ma nangu loolu sëñ Abdoulaye ma di jëflanteeg moom noonu ba ma ko joxee kaamil fi saa daal di tàllal sama loxo mu ne ma ay maam teg maa sarx yendu tey dama laa bëgg lool te yàlla nattuma ci yow baat boobu sax bu leen ko génne jarul génne dama koy natt lii de rek ma ne ko yéen sëñ bi bëggu leen ku dul sëñ Touba mais yërmande sentiment taatuf yërmande rek ngeen di def nit xam nga mënuñoo bëgg kenn parce que ma genre loolu da jël min xal benn fi jëw fii mënoo bëgg li sëñ Touba def naa daanañ wax ne soo ko ne da ngaa bëgg sax dara duutu ko nangoo gis kon mënta bëgg kon bëgguñu ne dañu yërëm sentiment boobu la ñuy jaawale ak bëgg mais tegu waxul dara ñu yenn fa mu jox ñu miss yu xam naa boobu sëñ boobu man ci laa xamee miss yu sax parce que xamoon naa sax kii waaye nag miss yu yooyu moom sëñ Abdoulaye ci laa ko xam ne wax dëgg yàlla ay xar yu kii mu taajal la ko bool yi boo xam ne voilà kenn nit ñaari nit voilà xër ci la ma joxee ay plan ak kii ne ma jox ko sëñ Moutala mooy këram yooyu nekk forage waaw forage gi ci def gi ñu defoon zinc yi ak bañ defoon bant yi mu wax kii sëñ Mewnu boobu xaw ma boobu amoon na keneen ku nekkoon chef du village ci dëkk bi kii Thierno Diaw waaw Thierno Diaw ci la ma ko joxe ak yeneen ñu nekk ci wetu kër ñang ci ginnaaw fuuri loolu lépp léegi kenn xamatul fan la boobu waaye foofu la woon mu jox ma ko ne ma jox ko sëñ Moutala mais lam seq ak sëñ Moutala nag kooku du ma ko sax jéem a xam parce que seen mbir xam naa ne daal fonkoon na ko lool te loolu sax ñoom nag seen diggante seen i yëf moom ñoo ko xam parce que defe naa amuñu sañ-sañu yenn yi parce que ñoom am na ku leen di gérer ku leen di encadrer muy sëñ Touba waaw moo tax su ma masaan am problème wala ma dem ci sëñ Moutala mu mere ma ci dara du ma tiit parce que du fekk man ma fekk xëy na ay nit ko wax dara rek mu mer ci mais man du ma tiit parce que damay xam ne tooñu ma te comme tooñu ma yaakaar naa sëñ Touba nag du ma bàyyi nag benn waay di ma lottal te tooñu ma ko
loolu moo tax ma gis ne kon nit la boo xam ne ñaari symbole la héros la ci humanisme ak ci ñun li nga xam ne moom ngay xool nag ci doxin bi rek nga xam li ma wax sànq rek mooy néew na luñ koy këll-këlee loolu ni ñu tudd ko ca kuy def tudd ko ca kuy dindi tudd ko ca kuy defar tudd ko ca kuy yàq tudd ko ca mucc na ci te loolu sëñ Touba mi nga xam ne sax mu war yëpp sax gis nga ko dañ koy këll-këlee tout le temps lu ne ñu dugal ko ca lu ne ñu génne ko ca booy wut sa su ko mel sax sëñ Bousso bi mii sax bu amoon bitigam day daal di wax ne sëñ Touba laay bëgg a liggéeyal fii waaw voilà waaye sëñ Abdoulaye ñaare doo dégg man ni du ma ko dégg maa koy seetlu yooyu yëpp bariwul parce que ni mu doxe woon mooy responsabilité la jëloon moom kon kooku kon ku mat di wane la te la wane léegi sax dañoo man ñu ngi wax fii ci suñu université nañu bu ñu publicité nañuy informer mais informer boobu ki nga koy def mooy ki bëgg innamaa yastajiibu llaziina yasma'uuna ki ngay waxal ki lay wuyu da lay dégg moo tax daanaka ku xoolul nga xam ne yaa ko jàngatal sa bopp dina jafe nga settantal ko kon lu mel ni bu amee ñu di ko fàttaliku nañ ci bàyyi xel jàngat léppam nag waaw léppam rek ay cours la ay kii la njariñ la te amoon fit bi nag waaw mooy responsabilité rek waaw responsabilité neexul ndax daana wax dara nga dégg ñu koy wax lu ne ci àdduna waaw voilà waaw mais amu ci problème parce que la muy wax la moo tax nag daanaka nag yu mel nii nag ñun ñu di ci am ñu ngi am mbégte xam ne daal jàngat tuuti jàngat ki ndax mën nañ fi nekk ba ngoon di xool liñ ko jàngatal ñu suñu bopp waaw bu ko defee témoignage moom dañ ci dul sore parce que dund naa léppam nag ndax waxtu woo muy tàmbali ba bi muy dem ci kori gi di julli korite gi di tàggoo maa ngi ak moom kon def naa ne dundam lim nekk kon am naa ci sens ndax defe naa ba muy def discuter ak Senghor di ko def discours bu met boobu yàgg na man may ndaw te moo laa commencé di ko kii doonte yaa ngi ndaw di jàng parce que boobu ngay gën a am xelu révolutionnaire xelu bëgg nit kuy nangam bëgg nangam parce que complexe bi amoon ci diggante nit ak nguur ak nit parce que ñooñu it nguur lañu woon moo tax may wax may ñaax rek sunu ndaw yi gën di bañ a parce que boo nekkee responsable rek doo am problème mën naa metti nag noonu moo ko waxee rek ku yanu ak kuñ yanu waaw moom buñ la yanoo xamal ne yenn ko rek moo ciy mujj te buñ la yenn ko lu mu tuuti da nga sonn mais boo yanoo nag coon noflaay da ngay mujj ndax lu mu métti da nga yenne ko voilà loolu daal ngeen wax ñu sëriñ bi ne ko ñu ngi koy ziare bu baax di leen sant yéen itam ngeen gën a gëstu ngeen waaye bibliothèque bi ma gis fii de kese doyoon na rek ci lu sëñ Abdoulaye parce que am na boo fa demee danaa fa dem di fa toog ak àll yu ndaw nga xam ne moom nga bañ na ko sax ba jël koo xam ne loolu la ba kim fa yóbbu it Moustapha jàmbaar la xam-xam am na nga xam ne loolu ba ko sëñ Abdoulaye di def boobu kenn xalaat ba am na bibliothèque bi ñu ca daa ñëw di ko ziyaare sax waaw di raay ci téere yi ak bibliothèque bi amee maanaam nga xam ne xaw ma di ci Afrique xaw ma ci pays yi bu ma ko ci xam xëy na du ma mën mu maa war a bibliothèque yëpp waaw waaye bariwul léegi ak maragin ya ca nekk ak collection ya fa nekk bariwul foo ko gis man bokk voilà loolu lépp nag kon ñu ngi ñaan yàlla mu taas na ci barkeem yàlla gën koy yokk leer gën koy yokk ngërëm waaw ndax loolu xam naa ne ngërëm la bëggoon moom waaw yërmande nag yaatu na ñëpp ci xaj waaye ngërëm moom du ñëpp ci xaj te moom xam naa ne loolu la bëggoon yal na ko yàlla defal
kon nag jërë ngeen jëf ngeen nuyu sëriñ bu baax ziaré ñu ko rek ne ko daal nañu jéggal rek ci léeg-léeg gëj gi waaye du dara asalaamaaleykum. jërëjëf Mbacke ci leeral yu am solo yooyu ak anam gi nga nu ko jooxee te mooy jël ko ci wetu njàngat ci la nit ki di gën a libéré ci lay gën a mën a jëfandikoo ak xelam nun nga ko indee di lu am solo ndax jëfandikoo xel ak xam-xam ci kaw suuf loolu day sunna soo xam ne moo mën a tabax àdduna moo mën a jagalit ëllëg moo tax lépp lu mu daan def noonu nga ko waxee daf koy def en tant que borom xam-xam en tant que nit du jëfandikoo baatin wala lu ngànt lay doon bi mu demee ba tere yi mu doon tere ci dëkk bi itam mu laaj mu indi fi ay gendarme dafa dem jëli ay gendarme ñu ñëw fi mu defal leen fi brigade buñ nekk di wisit nit ñi ba mu demee ba forot bi daan dugg ci dëkk bi ci marché bi nit ñi di dundee nu leen neex itam mu teg ko ci yoon àgg na ci sax bi muy tere yi wut ay këlbu yoo xam ne dañoo ñëw ci dëkk bi biñ ko ne ay këlbu kon nga indi leen ci dëkk bi doy na waar mu ne këlbu yi seen moroomi këlbu rek la ñuy seet kon leen lu ne ci wàllu àdduna di ko jaar fii àdduna laaj lu am solo la gis nañ ne itam tabaarakallaahu yow loolu mooy saw doxin leen lu ne da nga koy bëgg di teg ci xam-xam di ko bëgg teg ci ak nite loolu day lu mat a jàngat loo xam ne jamono laaj na ko jël itam say responsabilité ci boo ko waree jël loolu itam dégg nañ ko ci biir waxtaan wi day def nag ñaare at mu jot dañ koy gungeek benn thème boo xam ne moom la ñuy àndeek bis bi ren ñu jëloon masuliyatina fil muhafaza ala sawabitil muridiya dañoo gis ne lu bare bari ci ponk yi nga xam ne moo fondé woon yëf yi yu ci bare bari dañ koy faral di ginnaawal ci jamono ji bokk na ca xam-xam bokk na ca yar tarbiya bokk na ca kilifteef bokk na ca yu bare bari yoo xam ne moo fondé woon yëf yi gis nañ ne jamono lu bare bari mi ngi koy soppi jaare ko ci politique bi jaare ko ci yeneen anam yu dul jeex loolay nag ngir delloosiwaat ko dañoo defoon as Cheikh Abdoul Ahad mu nekk na musaj bi ca loola loolu it loonu gungee ci thème bi rek ginnaaw ba nu la sante bu baax nag di jéggalu jataay bi waaye itam di rafetlu li nga nu jot a baax itam tege ci xam-xam tege itam ci ak nite jegeel nu ko ba lu ndaw kii mën koo jël loolu it soxla nañ ko teqaleel nga nu itam nag théorie ak pratique tey lu am solo ndax niiru ak doon dafa wute léeg-léeg waaye mel ni ku dëddu fekk jëmmu jaa dëddu waaye xol ba dëdduwut waaw loolu lépp jànge nañ ko ci biir waxtaan wi waaw thème ren bi daal mooy masuliyatina fil muhafaza ala sawabitil muridiya loolu itam boo ko mënee kii. waaw loolu xëy na thème bu yaatu la boo xam ne boo ko dee jàngat fokk da ngay gestu sa ginnaaw xool la ci ginnaaw la wéy muy taarix fokk itam nga xool li nga mën a xam ne ci kanam mënoo koo xam waaye mën nga ne nii laa mën a fi laa jëm fi laa bëgg a jëm alxuraan dafay wax rek ne am na problème parce que inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala athari muqtaduna ak inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala athari muqtaduna ñaari baat la yoo xam ne iqtida ak ihtida loolu kon ñaar yu ànd la parce que bu fekkee ne la ngay def iqtida dem nga ba taqlidul ama rek lay doon kii daana def lii sama bàyyi daan dugg fii ñun bi ñuy kari université Cheikh Ahmadou Bamba mu talaa waxuma ko de du waxuma ko pour waxuma ko de yàlla paa nag maa ngi woon ci njàng mi depuis ba mu tàmbalee ba léegi du lu ma liñ ci def it lépp lu ñu def ci université Cheikh Ahmadou Bamba it lu ñu xalaat rek la duñ tricher mosuñu ko def ba ñuy jàng mosuñu ko def bi ñu paree te luñ gisee danañ ci jéem a xool luñ ci mën a am jëlee ko ca ak luñ ci mën a jëlal suñu bopp dafa mel ne loolu feek lii laa fi fekkoon sëñ Touba dafa teel a dindi loolu xam ngeen ne Maam Mor Anta Sali mi ngi fi génn 1881 sëñ Touba jël daara ja 81 83 yu demee noonu mais bi muy wax ne ñi ñëwoon ci daara ji te jàng indi leen fii bu leen neexee ñu dem ñi ci des ku bëgg a toog ànd ak man xam nga waxin wa
boo ko déggee day mel ne koo xam ne dafa bëgg a dàq, dafa bëgg ne ku ànd ak man ji li mu ci jublu dañoo bëgg ne maanaam am na sax ñu koy interpréter ku fi lii indi woon demal, ku ma fi indi woon toogal nangam, nga xam ne day mel ne boppam a tax muy wax. mais damay wax toujours ne loolu mooy dafa bëggoon a changer système bi. système bi Maam Mor Anta Sali moom borom xam-xam la, mais booba jàng amul éducation, amul yar, amul tarbiya, amul axlaaq, amul nangam da ngay jàng xam téere rek. moom laay wax léegi ne problème mu jàng mooy nga jàng xam liñ la jàngal, mais la nga cee génne mooy xam-xam, li ci des da ngay nettali rek. mais sëñ bi dafa teel daal di génne ne moom pour moom dafa war a gis ne lii kat jàng war naa am tarbiya ci kii mu daal di koy séddale, war naa am ay parti, xaaj bu ndaw ak bu mag ak bu digg doom ak bu mag ak beneen boo xam ne amul loo leen mën a qualifier parce que mag nañu, mënatuñoo duñu jàng duñu nangam, te bëgg nga leen a dugal ci kii bi. mu carrière loolu ñiy jàng ndaw ñi mu am fu mu leen di yóbbu ci kër ñoom maami ñi ak ñi nga xam ne ñooy diggu doomu, ñoom maami ñoom ñi sëñ Mbàkke Buso ñoom ñi ak maam Cerno ñoom ñi am élémentaire moyen seconde. noonu lañ ko mën a jàngate. Affaire éducation mu ñëw jël Cheikh Ibra Fall muy mag ñoo xam ne da nga leen gis ñu mat te jànguñu wala nangam wala nañ meloon daal dañoo aajo defar. ñooñu itam mu jël Cheikh Ibra Fall samp ko muy yar mag moo xam ne da nga daan gis ne kii kat ba nga koy xamul woon ci lu lox kenn xamul, nga gis ko mu dem ba far am cër ci yàlla. mais façon éducation yooyu nag amul woon ci Maam Mor Anta Sali, borom xam-xam la woon, ñëpp teg ko muy jàngal, muy am moo am université. kon lépp loo xam ne da nga koy def fokk moo xam ci cadre boobu nga wax ci mooy thème bi ak bu mu mën di doon du looy tëb def ko waaw, doo ko mën a soppi ci diggante benn somsi wa duha. du loo xam ne tamit mën nga ko wutal ay règle, mais maanaam système yi la. bu ñu demee ba kiy jàng dana jàng am xam-xam, mais mu boole ci modeste. man léeg-léeg damay dégg sa gars yi naan borom xam-xam yi ngeen baal ma ne bu ngeen ko déggee dama noonu laa ko gisee. nun borom xam-xam mosuma dégg ñoom sëñ Mbàkke Buso sax di ko waxal seen bopp. voilà loolu yu façon yooyu rek laa bëgg a wax. kon ñi nga xam ne ñëpp ñoo bëgg xalaat yooyu nañu teeylu jàngat histoire, jàngat ko teeylu te modeste nag. boo xamoon ne bu la neexoon nga dem arasto yi sax bu ñu la nee tëbal fii da ngay bañ, da nga naan mënuma ko, waxuma laa nag bu mënta dem kii. alors léegi nag yooyu waaw bu ko defee nag yu mel noonu bu ngeen amee thème yu demee noonu na ngeen ko am équipe bu ngeen ko sas ñu dynamique, bañ a yàkkamti, parce que du lu ñuy régler rek léegi ndax dafa xóot. kon loolu lañ ci mën a wax ñu gën koo détaillé, waaye li ma ci mën a wax ci nii nga ma ko junjee daal daanaka mën nañ ko tënkee noonu, waaye lu yaatu la loo xam ne du lu ñuy ndax yëf yi dafa jaxasoo ndax loolu sëñ Abdoulaye daan wax ne boo nekkee ci ñoo xam ne dañuy xas koo xam ne sa mbokk la ñuy xas ci sa wet, bàyyi leen fi fala taqudu ma'ahum hattaa yaxuudu fi hadiisin ghayrihi innakum idhan mithluhum. loolu dafa nekk loo xam ne dafa nit ñi daanaka day am ñoo xam ne bala ñoo kontaan da ngaa xas keneen moom mu teel ko arrêté foo xam ne comme noonu mu langage am yooyu man uslubam yooyu muy waxee rek daf ko daal di lijjanti fi saase nga xam ne daal di teg ci innal munaafiqiina defe naa fi darkil asfal wala moo tege ci boo aaye boo continuer nga xam ne dafa daañu indi baatu nifaaq te kooku mooy problème bi nag. waaw nifaaq boobu mooy problème mu lépp waaw moom mooy lépp moo ko lëjal. loolu nag boo ko dee bëgg a xàjjale doo ko mën a def ci tey ak suba ki koy defit na fexe bu mu dugg ci boobu cadre waaw bu mu ca bokk
waaw lu muy def na ko def lu sérieux rek sincère. yàlla mi ngi fi te du fi jóg te bare na ñoo xam ne defe nañ ne ay pexe rek mooy dox te loolu mënul nag yàlla mi ngi fi te mooy gérer ay yëfam nag. kim nu booleel nag muy sëñ Touba mu jubóog moom itam du nangul lu yàlla nanguwul. waaw loolu maay mën a wax lu yàlla na bëggut def sëñ Touba ne ko danga koy def parce que lii ma neex du am lu yàlla bëgg rek loolu la bëgg. waaw loolu xam nga yooyu détail yooyu moo tax xasida yi tamit ay message la lépp a ngi ci biir mais malheureusement ay doo xam daal di ko dajee la ka xam nga rek musoo bi ñoom baal leen ma ba sama yoon damay wax li moo gis rek xasida yi ay communiqué la ak i message mooy programme sëñ bi temps bi mu am fanweeri at ak ñett yi mu nekk mais bu ko bindul woon fu nit ñi jëm waaye léegi bu bindee lépp loolu ba pare ñu teg ko fee di ko jëfandikoo beneen façon mais kooku amul sens loolu nañ ci liggéey ñoom itam waaw fu ñu dajalee daal di def kuréel nañ fa bu ñu fa toog nañ dem ñoom beru seet nañu jàngate nañ koy defee ak ña koy def voilà bu amee rek mën nañ céere waaye du luñ mën a tënk wax ne nii lañ fii lañ ko mën a ndax dafa yaatu waaye nii ma wax li ma jàpp ne lii buñ ci jaaree mën nañu am buntu boo xam ne bu dul léegi itam dana masate te bu dul léegi itam te buñ ci taxawul ci façon yu mel noonu yëf yi sëñ bi li mu liggéeyal yàlla du tas mais mën naa tasaaroo parce que tas moom mënu ko def parce que yàlla jox na ko te du ko nangu te moom it du nangu yàlla nangu ko sax ku ko nar a dox diggante ba moom mu seet sa diggante ak moom mais mën na tasaaroo nag fu ne dara ne fa te loolu du force waaw du mbooloo force bi li koy indi mooy mais nag lépp day laaj dëggu lu metti nag lu la ca fekkit nga xam ne loolu la waaw loolu moo tax nga ñooñu seen thème boobu ñu ngi leen ci encouragé bu baax te di leen xamal ne lu yaatu la waaw luñ koy ñu seet nuñ ci kii rek waaw luñ jàpp ne mën nañ ko ci wala kii rek bu ñu amee jot bi amul benn problème jërëjëf. jërë ngeen jëf mbokk yi lii mooy kàddu yi nga xam ne moom la ñu ñëwoon fii ci kër Serigne Mouhamadul Mourtada ñëw ci taawam bi di xalifaam Serigne Mamor Mbakke moom mi nga xam ne kenn ku ne xam na ko ci dundal xam-xam ak itam wéyal liggéey bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mourtada doon na ko liggéey te mooy gindi nit ñi yee leen ñu jub te am xam-xam ba mën a féex moom seen bopp seen adduna jag seen ëllëg jag mission boobee mooy li nga xam ne moom moo ko tax a jóg boole ca nag fulla ak way ak dëggu goo xam ne soxlawu ca publicité soxlawu ca dara da koy def rek ngir war koo def ngir jëm yàlla na ko ci suñu borom may tawféex àggaleel ko yéeneem ba fa mu bëgg mu àgg fa tam dëppoo ceeg ngërëmal yàlla suñu borom jaare ko ci waajuram wa Cheikh Mouhamadou Mourtada kon mbokk yi li mooy kaddu yi nga xam ne moom la ñu jël si woon muy kaddu yu am solo yoo xam ne mënees na ci jëlee ay bind yu am solo bokk na ca benn jullit ñi wax na ko ci biir te mooy li koy faj bokk na ca fu ngeen toog te dégg ñu fay tudd seen mbokkum jullit leneen lu jaaduwut nee leen ñokkeet jóg dem bañ koo déglu yooyu bokk na ci nga xam ne jàngale na ko responsabilité dégg nga ak nite dégg nga la ngay wax ca kaw itam mu méngoog na ngay dund loolu lépp jàngal nañu ko ci biir waxtaan wi kon dañ ko jox kàddu yi tàggatoo mu tëjal. kon nag jërëjëf ñu ngi leen di sant yéen itam di leen ñaanal yàlla taxawul leen sàmm leen xam naa baat buñ ci rectifier rek mooy baatu xalifa bi sëñ Abdoulaye def ne woon xalifa def naa mooy ne ci buntu dee bi rek ku dee yaa war a dee ku deewul yaa war a dee waaw kooku nag kon ñun dugguñu ci yooyu buñ dee daal nañ ñu dimbale te teeloon naay wax xalf ak xalifa dafa bokk xalfa adaw salaatu wa tabaw shahban yàlla na ci yàlla musal kon nañ ñu dimbale bàyyi ko ñi nga xam ne ñoom dañ ko mérité waaw li ci des ñi ngi nuyu njaboot gi népp nag boolem ko bokk ci waa kër sëñ Abdoulaye danaa ko jox sëñ Amsatu mu jottalil ñu ko ñëpp nag
ndax njabootu sëñ Abdou Lahad gi ñoom itam di leen ñaanal yàlla tàmbalee ko ci kilifa ga muy sëñ Sidi ñi ci des ñëpp it ñu ngi leen di ndokkeel ci bés bi di ñaan yàlla defal leen ci xéewal lépp luñ ci soxla ak noonu tam yàlla defal na ko ci barki sëñ Touba ak barki sëñ Abdou Lahad moomu loolu daal ñu ngi ko nuyu ñëpp di leen sant bu baax a baax asalaamaaleykum. jërë ngeen jëf mbokk yi lii mooy jataay bi nga xam ne moom la ñu leen jël si doon fii ci kër Cheikh Mouhamadul Mourtada waaye jaare ko ci Serigne Mamor Mbacke mi nga xam ne moo ko fi nekkal di wéyal ab liggéeyam ci wàllu xam-xam ak yeete ak yare ak jàngale tabaarakallaahu yàlla na ko yàlla gën a dëgëral mooy ko kattan ak wér bu sumb ak naal yi nga xam ne mi ngi koy wéyal ci liggéey bi Cheikh Mouhamadul Mourtada boobu te mooy delloo liggéey bi ci nit ñi ci xam-xam ci yee leen gindi leen yàlla may ko ci kattan ba àggale ko fu kawe njort tam dëpp ngërëm kon mbokk yi noo ngi leen di sant bu baax di fàttali rek njàngum alxuraan ak xasida mi nga xam ne mooy li ci ëpp solo lu ci waay man rek mu defal ko ndax sëriñ Abdou Lahad ji na ko jullit yi ji ko murid yi ci fexe bañ dëkk bi ci ak dal ak sécurité ak environnement bu sell ngir mën a jàng ngir mën a dund seen diine loola taxaw na ci bu baax a baax kon mat naa fàttaliku mat naa ñaanal noo ngi sant bu baax di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق عند أموري